Bodi ci loo nekk man daal dama la laawoo pour expliquer la déggoo ma de kër gi réglé naa ko ba mu ne kocc jox ma bu baax fi mu ne man rek la ragal te war naa la maa ngi sama kër rakk parce que wujjam bi dafa ñëw rek naan fit réglé naa ko ba mu ne kocc instant bi man rek la ragal yóbbu naa fit bi ñoom tànk rek la ñu bañ a gis damaa ñëw woon ko tànk bu mot sëkk fii toj fi mu ne nu ma neex laay galayaabee ci kër gi maag moom ñemewu ma bu may séen di daw duggaat nay gëm tëj nit ñi ñoo bëri caaxaan léegi de daal maa waar rek te li ma gën a jaaxal léegi da ngay jékki-jékki di ñëw doo woote waaye nag il faut faire très attention xam nga du mu demee du ma la ko wax waaye xool ma nag yow tamit nag du xew kat nag xoolal li ma ci gën a neex nag tey da ngaa sañ. dimbali ma ay waxu sañ yaa ko tax dégg nga xam nga tay la lan kañ laa doon toog ba la seeti sama ration ñëwul. la ilaha illallah ku koy jéem ak ku ko mën duñu benn kii xam na ne ma maak moom man doyuma gàllax bi dama koy réglé ma koy réglé ma yàq ma naan di aara ba jël di jaay njool waaye dina xam ne ndaama lii njool saful njool di jantiwuma ko sax. lii la ñuy waxat ci yéen seen people juste bu ngeen miinee ni rek commencé indi yeneen tànk bu gis nga sa ration boobu bu dee dama cee bëggee bu la neexee sax na nga ko téye man faalew ma la yaa sa ration. kaay taxawal fii wax ma ko waaw taxawal rek nag laa wax rek tam xoolal lii ngay wax yëpp nag moo reetaan nan nag lu waay di jaay dina leer nañ samay wax ci baax sa xalaat lan la sama diggante yow dama bëgg nga jàpp ne problème du ci am mënu cee am ndax duma ko créé te man du ma nangu créé ko na leer bu ñu discuter ci ay détails war ngaa def sa sañse bu rafet bii nga ne te li ma xam nga bëgg a génn contre temps du ma ko nangu temps rek sa ravitaillement bu ñëwul ba heure bi daggal la du man sama yoon nekku ci dàgga du ma dàgga yow laa koy lijjanti yow mi man ku ma xamul ku nekk dégg nga ma ndax man daraay jëg safuma du dañ ne làmb ji am na roi des arènes tey nag la princesse des arènes bi di feeñ ci biir kër gi moom laa koy daan jox chaque jour mu indi ko danga may déglu ndax di dégg fi may waxe dàgg laa jox ravitaillement bi ne ko yóbbu ko kër Amina kon yow ba léegi da nga maa bëgg wax sa ravitaillement ñëw muy ñëw bu fi ñëw naa ñëw la ko laaj kon man yëpp mën a dàggaa la yëpp mais dàgga bu dëppul nànk lii mën na ko génne magasin ci kattanu yàlla lu ñoo jël sëy bi transféré ko seen bopp ku mën a transféré sa sa bopp sëy nga mën a dékk dóori jaamur tey laa fi dóor nit ba daggate ko ay morceau saabu ko tamit sama jaay ko ndax yàpp la bu ñu la tëjee kaso ñeenti fan nga génn waaw man ku ma xamul ku nekk dégg na ma ku jógu ci sama décision da maa xam man dara safuma rey nit ak tëdd nelaw laa yemale faale ma sax alaaji bay faale caayaam lijjanti ko moom waaw loolu dinaa ko lijjanti ba damaa bëgg nga calme nga xam ne man sa ravitaillement du ma ko tardeel da ngaa bokk ci man nag yow tamit souris un peu souris dagga waaw kaay moo gën gi moom kañ la fi ñëw. tey sa gémmiñ yow la laa la waxoon ci kii li ma la joxoon keroog nee na la dem kër Amina lu tax ba léegi nga bàyyi ko fa demul la ma doon kër Sëriñ Saane na fa demit demul yow lu ma la jox léegi dagga léegi damaa bëgg a xam yow ci lan nga nekk ndax da ngay liggéey wala nga Sëriñ Saane woo na ma nee na ma ravitaillement am ñëwul Amina mii na ravitaillement am demul ba mu ñëw di ko réclamer pourquoi dagga damaa bëgg a xam ndax léegi yaa ngi ci liggéey bi wala da nga am leneen loo choisir mu teel a leer ci man ma xam ko ma jël sama position ma ko fàtte. ravitaillement am demul ba bañ ma ravitailler ay wax nii daa koo fàtte. waaw patron xam nga ni fàtte moom ak ñëpp dama
koo fàtte. waaw na dem léegi rek. xam nga ne Amina mii kat Eh. ab ravitaillement su demul daa koo fàtte. xam nga lu ma lay xamal ravitaillement bu mu ko jiit moom bala moo dugg këram naka fa ravitaillement jiitu incha allahu rabbi. amoo benn job ci kàttanu yàlla mbaax kii saam xarita saam xarita patron ma yóbbul ko toussement bi léegi. demal nii toussement bi laa. nii yow bu touché jaaral mi la bu touché gum dara yow mi patron yow mi naqari nga deret xam nga ko sama naqari direct bu ma la fekkee ci ginnaaw di nga xam sama naqari direct ngay def ak sa kanam gi ni wurëk ba ma fekk la foofu Amina da nga ne jeeg nga nag ceeb bu daw. ci man jéegante wu ma ak yow man amaguma sax jëkkër yow sama xarit nga danga man ba ma ñëwee tuuti ma far ci yow mais xam nga rek kon damay toggee kaay rek ma toggal la xam nga man yaay sama xarit koy toggal. yow mii lay toggal ba mu neex wax ma loo bëgg ma dugg ci waaye mi toggal la ko loolu jar na ngay xatti di tëji bu xamal li ngay wax say wax damaa bëgg nga yemale ko xool yemale ko nag xoolal ci rëm tëmbi tëmb. ak mu maa yéeg. ak béy bi sax nag Merci su ma beaucoup. bëggee. léegi daal tëji rek bunt bi amul benn problème ma toggal la ba mu neex nga togg yow. maa lay toggal waxal li nga jëlee bëgg nduguma. fan la nekk mu nga ne dama jëlee nduguma. te say tànk wuy ma kaay damaa fàtte jël lii ko moom bang bi. ban bi sa ban la moo tax ma toog ci dama yëkkati ko teg ko fee na tegu fee di palaasam sama chaise laay bañ ku ci toog waaw damay bañ ku ma sëriñtu waaw. Amina sa bis yow man sa bis man wala kee. ma ni sa bis yow pour femme bi la mais sama bis man pour yow